yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. gaay borom photo bii ngeen gis suñu frère bii nii Aziz Dabala la fecckat la boo xam ne yàgg naa feccal artistes yu mag yu bëri Sénégal. Pikine lañ ko fekk biir appartement ray ko la colocataire dañ ko ray ki mu dëkkal biir Pikine Technopole ba xam ngeen Technopole ba côté zone terrain cosaan terrain gazelle noonu biir Pikine man doom Pikine daal lu xaw Pikine moom su ma ko gisee moom dégg ko si réseaux sociaux am confirmation ne lii Pikine la xewee dama naan doomu Pikine yee jug leen jël seen matuwaay parce que kenn du salte suñu dëkk kenn du jóge àllum paayan ñëw biir Pikine dafa sa jëf ju salte léegi nag xam nga lan may wax ji fii moom xoolal ku dee ñàkk nga waaye nañ ko wër ba jàpp ko rey ndeyam mu jeex tàkk ku rey sa mbokk boo ko jàppee reyal ndeyam amul jégalu si gën a Sénégal fii maslaa bàyyi fa ay yàlla moo ko dogal ay ndogalu yàlla la ak parents yi ñëw fii naan jéggal li ñu rek xam na ñoom ay xarit lañ ñoroon ànd ak i affaire yoroon déedéet ku rey sa mbokk boo ko jàppee reyal ndeyam gouvernement bi nag lii de see war a jug xam ne si nan la ko war a jugee dafa war a protéger population bi muy protéger population bi mooy père de famille bu ne wala ku dëkk sa appartement sa kër te sentiroo sécurité si zone bi nga dëkkee war ngaa mun a dem ni def maanaam xool sa casier judiciaire xool na yow mosoo am benn problème ak benn loi dëkk bi xam na mosoo def benn infraction ni autoriser la porte d'arme mooy maanaam nga yor fetal sa biir kër parce que léegi yow xoolal Aziz Dabala bi si biir kër bi ko fekk rey ki mu dëkkal mais gouvernement bi autorisé ne yow muy dëkk sa biir appartement sentiroo nga nekk en sécurité comme te léegi lay fekk bi sa biir kër rey la mais nañ autorisé port d'arme yi xam na gars yi mën a jënd fetal dëkk ak moom seen biir kër yi ku ñëw foofu yor sa paaka bëgg maa jëm ma dee ma dem yóotu nang sama fetal roose la ko woo police mu jeex tàkk balaa ngaa yóbbu sama vie ma yóbbu sa vie jël sa vie gars yi dañ ko jàpp daal ndeyam ci digg ñàkk tàng ku rey sa mbokk boo ko jàppee reyal ndeyam man Mouhamed maa wax loolu yor leen xolu soldat dund benn la ku dee ñàkk nga yamal xiyaam nañu gisante waatee lii dafa yomb négociation bi fekk la bés sa biir kër di la rey lii c'est trop facile mais ni ñun ay kaña leen wala ay muus leen xanaa bëy sax amoo fit sax fekk ko si mbedd bi rek rey ko am na borom mais lii ñun léegi mala yi sax ñooñu ëpp valeur si dëkk bi c'est trop la ko yàlla xare àjjana sama bro bii nii boo leen ko jàppee wala ay mbokkam boo leen jàppee kii rey Aziz Dabala mi rey leen bu leen négocier